waman jëkkër joo xam ne xajju suufoo lottam nga zahara feeñ na xalil ixdaami wal si wutal ab surga wala mbindaan fala talaaqa kon déet pase di war ca loolee wal xukumate àtte ba ishtahara siiw na bidaa ci lii su fekkee ne soxna sa yelloo na ñu wutal ko ab jaam bu dee jamono yi jaam xewee wala bu fekkee jaam xewe na ñu war ko wutal mbindaan moo xam ne moo koy liggéeyal waaye nag jëkkër ji da ko tëli soxna si nangu na ne jëkkëram ji tëli na ko baa bu ko nanguwut it ay seere na ne moom da ko tëli loole soxna sa du ca sañe ñaan baat ne nañ ma may baat ndekam mënumaa wutal ab surga wala mbindaan dañuy jàpp ne daal su ko jëkkër ji ma ne moom ñu wax ko mu wutal ko waaye nag ndegam mënu ko da koy wàcc rek du ca sañe ñaan baat moom jigéen ja di wax ne faaw ñu may ma baat ngir loolu moom lay wax naa yaani anna zawjata ida kaanat min ahli l ixdaami fa innahu yajibu ala zawji ixdaamuha walaw lam yushtarat fi xaqdi nikaax fa in xajasa xan il ixdaami wa qadara ala ma siwaahu wa sabata xajusuhu bil bayinati aw bi iqraariha fala tutallaqu alayhi zawjatuhu wa yasqutu xaquha fi lxidmati ala alqawli almashhuri almaamuli bi ndax am na ñaari wax sax am ñu bëgg wax ne jigéen ji sañ naa ñaan baat ca loolu waaye wax ji gën a siiw ñu sukkandikoo ko rek mooy du sañ a ñaan baat ci loolu fastul li ab dog la fi ahkaamil mafqoodiina ci àttey ñañu ñàkk maanaam ña réer xamuñu fuñ nekk wa xukmu mafqoodin àtteb ku ñu ñàkk bi ardil kufri ci suufas kéefër fii xayri xarbin ci lul xare xukmu man mooy àtteb koo xam ne fil asri nekk na ci ak jàpp taamiruhu diirub gën jaa yàggi dundam filmaali nekk na ci alal ja wat talaaqu te pasema mumtanihun aji terewu lay doon maa baqiya li fekk des na al infaaqu dundal ga wa kullu man képp koo xam ne nag laysa lahu déet di ko ñeel maalul alal xarin aji yayoo la bi an yekkoona ci bu nekkee xukkumuhoo àtteem kal mu'siri di mel ne ki jëkkër ji aji ñàkk ab dund kareer ci ne koy àttee faaw muy ñeenti xaaj ndax benn mu réere ci suufas lislaam wala mu réere ci suufas kéefër lu mu ci mën di doon benn mu réere ci xare wala du woon ci xare moo tax bi mu ne faslun fi ahkaamil mafquudin sarabine yaani anwaal mafquudina al arbaa li ann al faqda imma an yakuna fi ardi al islam aw fi ardi al kufr wa fi kullin imma an yakuna fi xarbin am laa wa li kulli waxidin min al arbaati ahkaamun taxussu daa njëkk wax ki nga xam ne dafa réere ci suufus kéefër te booba xare amutoon dañ ko yemaleeg ku ñu jàpp ba xamatuñ ci moom dara jullit bu yéefari jàpp xamatuñ ci moom dara atte ba mooy alalam kenn du ko miraas lu may dañuy dem a dem ba seet ba mu fi bàyyi koog léegi ne bu fi nekkoon ba tey jii war a am dund ga jaadu ci ab jullit te mën ngaa jàpp juróom-ñaar fukki at danga ko wax léegi ni ki bu fekkee ba muy réer amoon na ñeent fukki at faaw ñu toogaat ba am lu mat fanweeri at àttekat bi doora àtte ak faatoom daldi koy miraas li fekk alal nekk na fa ju jëkkër ja moom ji mën a dundale soxna sa duñ ko bàyyi mu wutiwaat jëkkër faaw rek ñu bàyyi ba diir boobu mat ñu door ko miraas soxna si daldi iddawuy faatu mu wutiwaat jëkkër loolu nag ci kaw jëkkër ji dem
bàyyi na fi alal juñ mën a dunde te bu fekkee ne jëkkër ji bàyyiwu fi alal juñ mën a dunde moom dañuy àtte soxna si àtte bu jëkkëram jekki woon jekki dem bàyyilu ko dund yónneewu ko mu ñëw ci àttekat bi gëstu la war a gëstu ba ne ko jàppal naa la weer nga xam ne weer yi matee rek fase ko mu dem it noonu lay mel bu fekkee ne koo kee réer ci suufu kéefër sa woon ci xare bàyyiwu fi alal ju soxnaam mën a dunde daa am na ñu wax ne bu fi jëkkër ji bàyyi woon alal ay soxna si ragal na ne bu séet faaw dana njaaloo dana dox tànki caaxaan kon ñu fase ko moo gën a jaadu di ko toogloo naa ko ab dund ngi fi toogal ba sa jëkkër ñëw mbaa diirub juróom-ñaar fukki at yi mat من سرابنا يعني أن حكم المفقود بأرض الكفر بغير حرب هو كحكم المجهول الحياة وهو أن ماله لا يورث حتى تتم مدة التعمير ويحكم الحاكم بموته وأن زوجته تبقى على ذمته لا مدة التعمير أيضا إن دامت لها النفقة ويمتنع الطلاق ما دام الإنفاق ولو قشيت الحنطة خلافا لمن وهم في ذلك وجعل الطلاق بسبب ذلك أولى من الطلاق بعدم النفقة ومن لا مال عنده ينفق منه زوجته من أسير ومفقود فحكمه في الطلاق عليه حكم المعسر الغائب الذي لم يترك لزوجته نفقة وهو أنها تؤجل شهرا وتحلف تطلق نفسها كما مر يكون ديم دانا نيك في الحرب ci xare فالمشهور lañu siiwe في ماله ci alalam والزوجة ak soxna sa التعمير mooy sàmmonteeg muddatu taamir fii nekk na ci التعمير aqwaalun ay wax lahum ñeel leen may yenatun yu duñ ràññeel asaxuha gën jaa wér seen alqawlu mooy wax ga sabaina juróom-ñaar fukk sanatan ci at nekkee ne këréer ca suufu si kéefër xarekat la ca réere woon nga xam ne seere yi nañ ko mu taxaw ca sàppes xare sax gannaaw ba lañ umpale mbiram waaye son nañ ko moom amaatuñ ci moom dara nag ma ngay dundam dundut mu àtteem am na yaari wax dem jiital te wax ni moo gën a siiw mooy nga male koogu bee nga weesu woon ci di feeg muy am juróom-ñaar fukki at tekku ko ci ba mu fiy bàyyikoo ba mu toll woon ci ay at lam kenn du ko miraas soxnaam it li feeg lu mu dundee nga fa kenn du ko bàyyi mu yuutiwaat jëkkër atte boobu ngay delloo si nee na ci wax ci gën a wóor mu leeral la ne la li ñuy wax muddatu taamir nag bari ay wax lool ba ci gën a wér nee nañu mooy juróom-ñaar fukki at am na wax yu baree bari nag ñu wax juróom-ñett fukk am na ñu wax juróom-ñeent fukk ñu wax sax téeméer ak ñaar fukk waaye mën nga far jàpp kon juróom-ñaar fukk yu wax waxat ataa dikk na xawlul wax bi darbi xaamin jóor am at min hiin yësin tàmbalee ci waxtu naagu min hu ca moom lal qiyaami waaye du tàmbalee ci taxawu soxna sa wa yuqsamu te def na séddale almaalu alal ja xalaa mamaatihi ci àttekat bi àttee ak faatoom waw jëtun soxna tax taddu dana iddawu min wafaatihi faatoom ga wa gaali bi nekk na ci moom alqadaawu àtte ba andalusi ci al andalus liman ñeel ka nga xam ne maba wéy na fa muqtafihim aji xeñtu seen mu'tasin rafet aw roy téef la wax ñaareel ba nag ci kooku nga xam ne ci suufus kéefër
lëréere waaye ci xare la woon bu àttekat bi gëstoo agu ci ne moom mënusta xam ci mbirum dara lay tàmbali wala soxna sa am at su at mu matee te àtte ne faatu na koy miraas wax soxna si itam di iddawuy faatu rek daal di wutiwaat jëkkër wax jooju nag nee na borom xam-xam yi nekkoon ci al andalus daan àtte te mënees naa roy ñoom mënees naa sukkandikoo seeni wax jooju wax na daa mel ni moo gën a jàppandi moo gën a neex rabina wal qawlu al gayrul mashhur ajjalu aaman min baadi taftishi wal bahsi anhu min al xaakimi la min qiyaami zawjati wa yuqsamu maaluhu ala waratatihi al mawjudina inda tamaamil ajal nga seetlu foofu ne bi kate war a doon ci ay jamono rek la ñuy sédd koo xam ne bokkoon nga ci waaye xas nga faatu ba noppi fekke woo dat booba liwaale sa wàll wa ta'taddu zawjatuhu min zamanil xukmi bi wafaatihi wa hada al qawlu bihi al qadaau fi al andalus liman mada min fuqahaiha fa muqtafihim wa muttabihuhum fi al qadaai bihi muqtadin bi uswatin xasana wa koo xam ne yufqadu def na ko ñàkk bi ardil muslimina ci suufas julit ña fa arbahun mina sinina ci ay at al amadu mooy diir ba war mu àtte ba jaraa daw na xadan mbir mu lu leen neel bi daal di zawjati ci iddawuk soxna sa walu te mu alal ja xummira toppeef na muddatu taamir fii ci moom nag bu réeree ci suufas jullit ne xam nañ ne génnul suuf jullit ñi te it nag ci ab xeex mbaa dara ku umpale rek taqale jaag soxna sa duñ bokk àtte moom bu àttekat bi gëstoo bu xamatul ci waaja dara da koy sàkkal délai ñeenti at bu toogee ñeenti at nag ci kaw di gor dee jaam kon ñaari at muy xaaj ba soxna sa ne ko iddawul faatu bu iddawoo daal di mën wutiwaat jëkkër atteb soxna sa alal ja nag moom kenn du ko miraas dañuy bàyyi ba nga xamee ne bu fi nekkoon ba léegi daal war a am juróom-ñaar fukki at yu mat door a atte ne faatu na daal di koy miraas loolu moo ci indi mu baax xaban ji maanaam dañoo teqale fii soxseek alal ja nga xam ne bokkuñu àtte mu lay wax naa yaani anna zawja ida fuqida fi ardi almuslimin fi gayri qitaalin baynahum fa yufsalu fihi maaluhu wa zawjatuhu fa maaluhu laa yuqsamu illa ba'da muddati taamir wa zawjatuhu in rafat amraha lil qaadi yajib alayhi albaxth an qarihi والسؤال في الجهات التي يظن بها معرفته إن حجز عن اكتشاف قبره ضرب لزوجته أجلا 4 سنين مضت 4 للحر والسنتان للعبد اعتدت حدة وفاة من غير احتياج إلى تجديد الحكم وحكم مفقود atteb ko ñu ñàkk di ardil fitna ci suufas fitna ya xukmu mooy atteb nga xam ne fan ya faatu na filmi ca alal ja wa sawji ak soxna sa ma xatta wóomi ànd ak muñandiku li ahli malhamati ñeel ñooñ tampaloo xare ba qadrima ci kem la nga xam ne tan sarifu dana wëlbatiku al munsimatu kuréel bay aji daw su fekkee ne këréer di lëréere waaye nag dafa dem
ab xare ba jeexee nag gisaat ko kooku moom saa yu xare bi jeexee ba ya ca demoon delsi moom dara rek ne moom faatu na daldi miraas alalam iddawu faatu daldi wutiwaat jëkkër wax loolu nag duñ ci teqale ba xewe woon soreen foofa ak mu ñàkk a sorente ñu yemale mun naa yaani ann zawja ida fuqida fi zamani lfitani bayna almuslimin fa xukmuhu fi maalihi wa zawjatihi xukmu man maata bilfial fa tarisu wal almaala wa taataddu zawjatuhu baxda intihaai alqitaali baynahum wa juuxi man farra min ahli almalxama wala farqa bayna xurub makaani alqitaali wa bu'dihi ala alqawli almu'tamad wa int ndeem sori na al malaaximi bérébi yu xare ya barabbu xaami kon néggandiku am at la da qaasimi nekk na fa ibnul qaasim wa amadul dëti te diirub xidda ja fii ca biir at moomee dem suhit dem seereef na ne an naka luy mbir xadra soon na a shuhudu seere ya fiihaa ca xare ba man ka nga xam ne xaddu ñàkkeef na ko ànd ibn Qaasim ay wax maanaam ci teqale bu rewukaay ba jege ak bu soree day wax ne bu soree moom ba jeexee dañuy nekku diiru at ba xam danañ ci waajaam déet te nag teere yi moom gisoon nañ ko ci biir xare ba moom dara gannaaw bi at mi matee faatu na dal koy miraas tey sonaam du jar muy jàpp idda ju yees idda ji la dugg ci biir at ma rek at ma ñi néggandiku daal ca la ñuy far dugalaale idda ja waaye teqale bu nee nañ jëwoon lañ sukkandikoo mooy lee nga weesu bar sori ak ci wa amal qawlu bi tafsili bayna al makaani al qaribi wal baahidi alladi masha alayhi naazimu fa daif fan li ab dog filaanati ci yar baataana mooy xidul mawluudi fi mabiihi wa ci taamihi wa libaasihi wa madjihi wa tanziifi jismihi wa hiya furuudul kifaaya daana yar moo yore gone gi raxas ba mu set di ko tëral ak yëkkati di ko sol ay yéreem ak to boobu daanaka jiggante ko ku man ci alxadaana alxaq ja lil xaadini ñeel na aj yar ja fil xadaanati ci yar ga alu haadal qawli mbirum jile wax mustum lu ñu birlu la di ngirum nekkam yusqiha di ko rotal fatas te muy rot waxi la bin xaq si cee sufaan ba fama in tasxutu kon déet muy rot boo toppee jooju wax yor na gi di ko toppatoo ni ñu wax léegi àq la joo xam ne yar ba ndax bu ko nee ci misaal jigéen ci misaal bu bëggee tàggoog borom këram bun tàggoo gone gii ma yore ma amee sañ-sañu doo sumik ci nga may waat te yow nga féeti yore gi moo amoon ba waaye nangoon ñu may ko baatam mais sañ-sañu yore ga bu ko neexee ne bàyyi naa yorewuma te kenn du ko ca forcé ndegam keneen nekk na fa ku mën a yore
wax ñu wax ne àqi ko neexee jàpp ko neexee bàyyi jooñ dëgëru moo gën a neex lay de am na ñu ne gone gi la di àqi kookee koy yore ñu bokk ko muy seen yaari àq am ñu ne àq yàlla rekk la koy wax nag moom kon bu ko kookee daaneel tam du ko taxa daanu maanaam bu mu bëggee wàcce bopp du tax mu wàcc ko rabina yaa anna al ulamaa ixtalafu halil xaq fi l xadaanati lil xaadini aw lil maxdooni aw lahuma aw lillah fal innahu xaadini zaahirun wa mustabaanun li kawni yusqituha bi iwadin ka xawli ala isqaati xadaanatiha aw xayri xiwam fa tasqut wal bi annahu xaqun lil maxdooni aw lahuma aw lillah su boobaa fala qutu ida asqataha al xaadinu bi iwadin aw bi xayri wa sarfuhu walbatee moom yar googu ilal nisaay jëm ci jigéen ña al yaqu mu yell li annahunna ngir naka ñoom ashfaqu ñu ñëwante fil umóori ca mbir ya mbirum yore gone moom jigéen a ko dàq xëccoo jigéen ci maaj sañ-sañ jigéen ja ndax mbirum yore boobu jigéen na ko gën a xam ni anna nisaa fi baabil xadaanati al yaqu maxdooni min arrijaal li kawnihi ashfaqa ala al maxdooni min arrijaal wa adra bi masaalihi kawnuhu nu nekk min dawaahimi di bokk ci waro jë maxramin tey waro araamte chartu sart la laxun na ñeel leen mën a yore gone ñaari sart na doon comme ñoom ñaar mel ne yaayi nàmpaat maanaam jigéen bu nàmpal gone ci waxtu nga tolloo ci nàmp jigéen soppiku yaayam araam waaye nag xam wa nàmpal gam ko nàmpal rek moo ko taxa soppiku yaayam moo tax yaayi nàmpaale bokkul ci ñu amee sañ-sañu yore sox bàyyib gone gi na gone gi am ko mooy rek doon soxna baayam soxna baayib gone gi taxul nga bañ sañu ami ko toppatoo bu fekkee ne bokkam la rek yem di waaye taxul nañu àgg ci araamante ni ki baay bu ndaw wala jéeni bàjjen wala jigéen ndey ju ndaw yooyu yëpp ñoo gone gi araamante wuñu mën nañoo bokkub sëy takk baay bu ndaw wala jën wala su doom ju ndaw kon lu ñàkk ga araamante moo fa nekkut kon dañuy sax jigéen ji war door kom ci jege ñaale askan ba noppi nag ñu araamante ñoom ñaar bu dee su war naa yore duñ cet gone ga kuñ dénk rek man koo xam mbokki gone man gone ga اشترطوا في الحاضنة شرطان الأول تكون من ذوات الرحم للمحضون تحضن الأم من الرضاع الثاني أن تكون محرما له نسبا تحضن زوجة الأب ولا بنت العم والعمة وبنت الأخ وأما الرجال فيستحقونها بمجرد الولاية
محارم كانوا كالأعمام أو ذوي رحم كبني العم أو كالوسي بالله يرغنك إلى الإمن فوقك في الذكور غورنيا جنت موي فك الحد موي دايوبا في المشهور تي لا نيو سيوي يموكاي با في الإناث تي جيген ña li doxol yenn wet ga ak jëkkëram ne diw mo am sañ-sañu yore gone ga mën naa doon jigéen bu dee ba yor bu demee ba foq bu bañee foq waaye lépp mooy rek bu demee kàll fen ci at moom ci yoonu Malik buuf def ko juróom moom siiw na ci am na itam yeneen mandre gàll fe maasi nañ ci ne kookaa ba foofu lay bat sëy maanaam ba bañ koy ba jébal ko jëkkër ja moom moo ko yore woon li fee war a tàggaleeg moom anna gaayata zamanil xadaanati fiddi lal isqaar ala qawli abi mushab wa man maha wa huwa daif والقول المشهور أن منتهاها إلى الاحتلام أي البلوغ واتفق الجميع على أن منتهاها في الإناث إلى الدخول أزواج فتصف المحضونة إلى زوجها من بيت الحانة لا من بيت أبيها أم يايت أو لا موغنيو بها يرغى معنى يري بوبي suma ummuha topp yaam waa topp yaayam fa xaatun topp ndey ju ndaw fa ummul topp ndey baay suma abun baay ci boppam fa ummul topp yaay nga xamee ne intasaba kan na moom baay lëxoo jëm ca moom du te bokk mu jigéen falaam bàjjen topp doom bu jigéen ni mbokk mu góor fa bu na tuux topp doom bu jigéen ni mbokk mu jigéen mbokk mu góor rasaxa moom sax na ba adu ca gannaaw ba wala ak geeñe ya wal xasabaatu geeñe ya ba adu nekk na ca gannaaw ba waka ñu dénk xaqu géño ga daa bëgg a tegale ñi nga xam ne ñoo amee yore gone ga tegaloo mu ne ko ci njëkk mooy yaay bu tàggoog baayam maat jëkkër yore googee su maat jëkkër joo xam ne ab jaambur la ca gone ga baa mu dem ba accord bu ko tee mën a yor ñu seet jur yaayam maanaam ñu seet maam jigéen ma jur yaayam bu ko seet maamaatam mu jigéen topp ko noonu ba maat bañ faa nekk ñu door caat nag ndeyam ju ndaw jiital ki bokk ndey ak baay teg ca ka bokk ak ndeyam mujj ka bokk ak moom baay rek ndax dañuy wax ne ñëwante moo tax ñuy jiital ka bokk xanaa ka bokk ndey caateeg ka bokk ndeyam baay doom su ndey ji daw amut ñu teg ca maanaam yaay baayam mooy su fa ci baay ci boppam foofu war a sës su fa baay nekkut am gàllankoor ñu ñëw ci maamam ju góor mooy ummul jaddi boo sama maam ju góor dañ yaayi sa maam ju muy ummul jaddi moom lu jublu ci fa ummu man intasab maanaam ummu man
intasabal abu lahu wa huwa al jaddu bu gàllankoor ñu jàll ci mbokk mu jigéenum gone gi ñuy yore dañuy njëkkee mbokk mu jigéen baay teg ca ba bokk ak moom mujje ka bokk ak moom bu ñu bàjjen noonu dañuy njëkkee bàjjenam bi nga xam ne ndey ak baay teg ca ba nga xam ne yaay rek lañ bokk ba nga xam ne baay rek lañ bokk doo caat doom bu jigéen ni mbokk mu góor doo caa teg doom bu jigéen ni mbokk mu jigéen su fekkee gone gi am ki jëkk jël mbokk mu góor ma jigéen ni mbokk mu góor moomee ndax jigéen a gën a mën a yor ñu xool doom bu jigéen ni mbokk mu jigéen moom jàlloon na léegi nag kon doomam moo sës foofu ndegam doom bu jigéen amut kon doom bu jigéen mbokk moo sës door caate ku mu góor ci boppam mbokk mu góor ci boppam foofu la boo weesoo doom bu jigéen ni mbokk mu jigéen mbokk mu góor amut te bu dee moom it mbokk mu moom